asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di leen jaajëfal comme ni ñu leen ko digge woon ci live bi passé ñu waxoon ne dinañ ñëw jàngale benn kaaraange goo xamante ne si gu am solo la kaaraange goo xamante ne si képp ku ko def borom bi dina la dimbali nga am kaaraange bu baax a baax kaaraange boo xamante ne si dina dox diggante nit ñi ak doomu aadama yi nga xamante ne si dañu koy iñaane wala doomu aadama yi nga xamante ne si dañ lay yàqal wala doomu aadama yi nga xamante ne si dañ lay sànni ay njabar lu ci mel ne ay kort wala yi nga xamante ne si moom moo ci aju képp koo xamante ne si jëfandikoo nga li nga xamante ne si mooy kaaraange gi képp ku la liggéey bi dina dellu ci moom ba ngay yëg yow ci sa jëmmi bopp ka ne liggéey bi dellu na ci moom waaye dafa nekk kaaraange koo xamante ne si tamit dafay dox diggante nit ki ak jinne yi ak sayaatin yi nga xamante ne si dañuy nekk ci moom di ko yàqal mu nekk loo xamante ne si lu am solo la nekk loo xamante ne si lu jara bàyyi xel la macha allah kaaraange gi nag dañ koo liggéey ci li nga xamante ne si mooy ayatul najat yi nga xamante ne si moom moo nekk ci alquran muy aaya yi nga xamante ne si dafa nekk ci alquran di wax ci wàllu mucc mu nekk aaya yoo xamante ne si 54 aaya la aaya yooyu mu nekk aaya yoo xamante ne si yu jara bàyyi xel la yu ñuy jëfandikoo la ci wàllu mystique bokk na ci aaya yooyu faqul alhamdulillahi allazi najana min alxawmi salimina wala muy wa najayna allazina amanu wa kaanu yattaquna wala faftah bayni wa baynahum fatahan wa najini wa man ma hiya min almuminina wala fa najaynaahu wa ahlahu ajmahina mu nekk aaya yoo xamante ne si boo ko xoolee yépp seen lim dafay nekk arbaatun wa xamsuuna mu nekk 54 aaya alquran 54 aaya alquran yooyu nag moom la ñu jël ñu dolli ci wallahu yaxsimuka minan naasi bu ko defee mu nekk 55 nag moo tolloog turu yàlla bi nga xamante ne si moom mooy mu jiibu mu nekk mu bokk ci tur yi nga xamante ne si moom la ñuy gën a jëfandikoo ci wàllu kaaraange mu nekk tur boo xamante ne si tur bu am solo la macha allah bu ko defee liggéey bi nag dafay ànd ak xawaatim dinaa ñëw léegi wax leen xawaatim bi li nga xamante ne si noonu lañ koy utiliser ak li nga xamante ne si noonu lañ koy jëfandikoo incha allah waaye avant loolu nit ki balaa muy jëfandikoo li nga xamante ne si moom mooy xawaatim bi dafay jël li nga xamante ne si mooy aaya ñaari aaya yu am solo yi muy laqad jaakum ak ayatul kursi yu mu bind fatihatul kitab alhamdulilahi rabbil alamin ba mu jeex diggante aaya bu ci nekk ak moom ja mu dugal ci lii mooy ànd ak saafara bi ni muy def mooy dafay bind alhamdulilahi rabbil alamin mu taxaw bind laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma hanittum harisun alaykum bil muminina raufun rahimun fa in tawallaw faqul hasbiya allah bu àggee ba ci allahu gi foofu la koy yamale mu continuer ayatul kursi bi allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum ba ayatul kursi bi jeex noonu la koy toppee ba fatihatul kitab bi jeex kon da ngay gis ka ne diggante fatiha bi moom lay bind fatihatul kitab moom lay bind diggante aaya bu ci nekk ak borom ja mu dugal ca lii nga xamante ne si moom laa leen indil ci écran bi muy laqad jaakum ak ayatul kursi yu mu nekk ñaari aaya yoo xamante ne si ci wàllu kaaraange defe naa ne moom kenn duuti leen wax njëriñ yi nga xamante ne si moom la am ndax ku ci nekk xamal nga ko sa bopp macha allah léegi nag bu loolu jeexee xawaatim bi moom lay dugal ci li nga xamante ne si moom mooy xawaatimu murabba xawaatim bi li ci nekk mooy ayatul najaat yi nga xamante ne si moom moo nekk ci alquran yépp muy juróom fukki aaya ak ñeent yi boo boolee seen lim dafay nekk 127848 boo ko xadatee ayatul najaat yi nga xamante ne si moom moo nekk ci alquran boo ko xadatee xadat bi yépp dafay nekk 127847 léegi 127847 boobu dañu ci dolli wallahu yaxsimuka minan naasi boo xadatee wallahu yaxsimuka minan naasi xadat bi dafay nekk 744 léegi kon boo boolee lim boobu dafay nekk 128591 léegi 128591 mu nekk kon 55 aaya yi nga xamante ne si moom moo tolloog tur yàlla bi nga xamante ne si moom mooy mujibu léegi 128591 boobu moom la ñu jël ñu darbu ko ci tur yàlla bi nga xamante ne si moom mooy mujibu maanaam dañu jël 128591 ñu multiplier ko par 55 moo tolloog tur yàlla bi nga xamante ne si moom mooy mujibu loolu moo ñu jox 7,072,505 7,072,505 léegi 7,072,505 nag moom la ñu jël ñu dugal ko ci li nga xamante ne si moom mooy xawaatimu
murabax bi nga gis ko. léegi bu fekkente ne si da ngay dugal xawaatim bi nga xool yoon yi nga xamante ne si moom nga koy dugale bu ko defee nga comprendre ko bu baax a baax doo jël rek li nga xamante ne si mooy lim bi fu ci nekk li ci nekk nga dugal ko déedéet da nga koy jaare ci yoon bi. xaatim bi dañ koo dugal ci bayti nafsi bu la neexee mën nga ko duggee ci bayti najat nga xamante ne si ñi jàng murabax xam nañ ko, mais dañ koo dugale ci li nga xamante ne si mooy baytu nafsi. koo xamante ne si miin nga murabax miin fukki duggeen yi ak juróom-benn bu la ci neexee nga jël bunt boo xamante ne si moo la sopp nga dugale ci xawaatim bi bu ko defee day marché incha allah. waaye pour nga comprendre baytu nafsi 1 bi moom moo nekk ni fii mooy 2 bi 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 bi moom mooy nekk fii comme ni nga ko gisee fii kasara bi moom moo ciy dem. bu ma la wàcceelee xawaatim bi da nga xam ne kasara bi 3 la boo agsee ci bayti 13 fi ngay dugal li nga xamante ne si mooy kasara bi loolu moo tax mu bind ci kasara. léegi nga def 14 15 16 bu ko defee xawaatim bi nii nga koy duggee ci bunt yi ba mu jeex incha allah. léegi nag booy dugal xawaatim bi comme ni ma ko waxee léegi xawaatim bi liñ ci dugal mooy 7 072 505 7 072 505 moom la ñuy jël ñu seddale ko ci 16 kër yi nga xamante ne si moom moo nekk ci xawaatimu murabax. lim bi mooy ayaatu najaat yi nga xamante ne si moom moo nekk ci alquran ñu dolli ci wallahu yahsimuka minan naasi après ñu multiplier ko par 55 loolu moo ñu jox 7 072 505. léegi nag bu fekkente ne si da ngay jël lim bi nga xamante ne si moom laa wax léegi muy 7 072 505 da nga koy jël nga moyen ci 30 comme ni ñuy dugale murabax lim bi du mu mën di toll da nga koy jël nga moyen ci 30 bu ko defee li ci des da nga koy diviser par 4. léegi nag gis nga bi ñu ko séddalee par 4 lim bi nga xamante ne si moom la ñu am moom moo nekk 1 768 118 loolu moom mooy li nga xamante ne si moom ngay duggee xawaatim bi muy 1 768 118 léegi nag fii da ngay commencer di yokk par benn fii 118 moom moo mujj nga def 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 fii kasara bi 3 la parce que boo wàccee xadat bi daf lay jox 0,75 0,75 boo ko multiplier par 4 dafay nekk li nga xamante ne si moom mooy 3 gis nga kon kasara bi 3 la 129 moom moo amoon fii nga ñëw indi kon 133 nga bàyyi ko xel parce que da ngaa jël nga dolli ci 1 bi nga ci war a dolli ba pare nga dolli waat ci 3 bi nga xamante ne si moom moo desoon muy 133 nga continuer xawaatim bi 134 135 130 wala boog 135 136 xëy na def naa fii benn njuumte ngeen bàyyi ko xel dafa mel ne maa ngi def 130 mais 136 moom moo fi war a nekk parce que xawaatim bi foofu lay jeexee kon ngeen bàyyi ko xel boo ñëwee fii 135 kon 136 moom mooy dugg ci kër gu mujj gi xëy na bi may bind xaw naa def tuuti njuumte. léegi kon boo wàccee li nga xamante ne si moom mooy xawaatim bi yëpp dafay nekk li nga xamante ne si mooy 7 072 505 7 072 505 ki nga xamante ne si daf koy bind it mu bàyyi ko xel prêter si attention bu baax a baax ndax lim bi xaw naa bari. te xawaatim comme ni ñu koy waxee toujours xawaatim moom bu dammoo rek musiba la mën naa yàq loo xamante ne si defaraat gi du yomb kon ki ciy bind mu teey ci bu baax a baax bu ko bindee ba pare mu xool ko seggaat ko laataa mu koy jëfandikoo wala laataa mu koy jox kenn incha allah. léegi noonu nit ki li nga xamante ne si noonu lay jëfandikoo secret bi daf koy bind suuru talaata moom moo ci gën waxtu bi nga xamante ne si moom mooy waxtu mirrix muy suuru talaata bu ñu julee fajar ba mu am 70 minutes wala boog suuru talaata bu ñu julee tusubaar bu ko defee mu jël xalimaam toog taal yi mu war a taal ci wàllu cuuraay mu bind fatihatul kitab diggante aaya bu ci nekk ak morom ba mu dugal laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahimun fa in tawallaw fawal hasbiya allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum noonu la koy dugale ba ayatul kursi bu jeex bu ko defee mu àggale saar bi léegi nag mu daal di dugal xawaatim bi nga xamante ne si moom laa wax léegi bu ko mënee mu def ko 16 fois wala mu def ko 4 fois bu ko defee bu paree dafay jël li nga xamante ne si moom mooy saafara bi mu boole ko xasum xay mu wut ay quelques xeer bu ci amee 111 xeer yoo xamante ne si yu dëgër la baax na
wala mu wut ci lim ci 66 léegi nag dafay jël saafara bi mu tàngal ko ba mu tàng mu sangu ci benn yoon mu sangu ci benn fan boo xamante ne si daf ciy sangu ñetti yoon benn fan boo xamante ne si daf ciy sangu ñetti yoon diiran nit ki nga xamante ne si dafay sangoo saafara bi dafay dàkk suur boo xamante ne si moom du génn këram rek lay nekk mu jël saafara bi bu jant bi jógee mu sangu ci bu demee ba ginnaaw tusubaar mu sanguwaat ci bu demee ba ginnaaw timis mu sanguwaat ci incha allah balaa mu ci sangu it mu fexe naan ci tuuti incha allah mu nekk kaaraange goo xamante ne si mag ñi la ñu ko daan tuddee nga xamante ne si nit ki bu ko xasee ba jëfandikoo dana lépp loo xamante ne si daf koy yàqal moo xam luy jige ci nit la wala loo xamante ne si dafay jige ci saytaane yi ak jinne yi mu nekk kaaraange gu am solo goo xamante ne si gu wér la boo xamante ne si bu jara bàyyi xel la macha allah comme maa leen ko diggoon ci live bi passé mënutoon a ñàkk tey ñu indil leen ko bu ko defee ngeen comprendre ko xam ni nga xamante ne si noonu ngeen koy jëfandikoo incha allah maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal dig daje ba ne ñoon incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.